هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. dana jëg ci ay ba léegi yàlla ngi digle ragal yàlla aywa ak di tëkku koo xam ne ragalut yàlla ci li yàlla araamal. sunu borom ne inna allaha naka yàlla wa malaikatahu ak ay malaakaam yusalluuna ñi ngi julli ala nabi ci yonent bi. waxoon naa keroog ne buñ ne yàlla ngi julli mooy mu ngi yërëm, buñ ne malaaka yaa ngi julli mooy ñu ngi sàkku njëggal. waaw lu lay tekki waaye assalaatu min allahi rahmatun wa min al malaikati istighfarun. bu fekkee ne ci ñun ñii la mooy ñaan ñaar ñooñu, ñaanal nit ki njëggal wala ñaanal ko yërmande. kon bu buñ ne boo ne sallallahu alayhi wa sallam mooy ñaangee ñaan yàlla njëggal ak yërmande mu defal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax boo xoolee xam nga yàlla def ne yàlla ak bu yónnentam ñoom ñu ngi julli ci yonent bi. mu ne yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi gëm yéen it sallu julli leen alayhi ci yonent bi wa sallimu ngeen sëlmal tasliman ak sëlmal. léegi ñun dañ naan sallallahu alayhi wa sallam, est-ce que ñu ngi julli ci yonent bi? waaw xool leen wax ji bu baax. est-ce que ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? boo koy tekki da nga naan salla yàlla dolli xiiwal allahu yàlla, parce que yow salla allahu mooy faahil bi, isan allahu huwa allazi yusalli. yow da nga ñaan yàlla mu defal la salaatu. lu tax loolu? te yàlla sant ñu ne ñu julli leen ci moom. ñu ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun dañoo feebul mënuñu ko, ñu ñaan yàlla mu wuutuñu ci. bu fekkee da nga ne la sallaytu ala nabi kon bu yow yaa def salaatu bi, mais boo ne sallallahu defagul la salaatu bi, mais da nga ñaan yàlla mu defal la salaatu bi parce que mu wuutu la ci. lu lay tekki suñ benn pa waaye dafa ñëw ne ko waaw inna allahu malaikatu wal malaikatu la ñuy wax wala ba wa malaikatuhu. xam nga ñu bëri da ngay dégg ñu yàq inna allahu wal malaikatu, amul alif ak laam, parce que baat du am alif ak laam am damir, ñoom ñaar du ñu dajee ci baat, te hu damir la kon baat bi mënatul am alif ak laam. inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. bi mu ko laajee góor gi na ko ñun wala guñ bay soq, maanaam soqaguñ bay wal. xam nga inna allaha wal nga def ko alif ak laam, mu ne ko soqaguñ bay wal. kon wal moom amu fi, waaw amu fa. inna allaha wa malaikatahu. boo xoolee ci aay ba léegi da nga gis yàlla waxu ne inna allaha wa malaikatuhu yusalluuna wa yusallimuun. yàlla julli lay def mais du def taslim. ñun nag dañuy julli ba noppi def taslim, dañuy def salaatu ak salaam. yooyu ba nga ko déggee ci aaya bi inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, mais bi mu ñëwee ci ñu def ne sallu alayhi wa sallimu. ñun ñaar la ñu sant, moo tax dañuy bañ salaatu bu àndul ak salaam. salaatu bu àndul ak salaam moom la ñu tuddee ak salaatul batra. waaw yonent boo jullee ci moom war nga def salaam, mais sallallahu alayhi au lieu wa sallam déedéet, parce que santuñ la loolu. ñaar lañ la sant, defal salaatu defal salaam. yàlla ne inna lasina naka ñi nga xam ne yusuuna. yow mi doon laajte keroog salaatu bi ma la joxoon waa ji bind na mu ngi nii, mu ne salaatu boobu ma joxoon la mooy salaatu bi ci ëpp pay, mooy salaatu ibrahimiya, parce que moom la yonent bi joxe. waaw mu ngi nii ci téere mu ngi nii ci téere.
inna lasina naka ñi nga xam ne yusuuna dañuy lor allah yàlla wa rasula ak yonentam ñiy lor yàlla di lor yonent bi yàlla ne laanahum rëbb na leen allahu yàlla rëbb na leen mooy soril na leen yërmandeem maanaam allahnatu mooy attardu min arrahmati fi dunia fii ci àddina wal axirati ak ëllëg ci alaxira wa aadda préparé na lahum ñaale na xasaaban dugal muhiinan bay aji doyadal waaw xasaab ci alquran yàlla da koy waral di qualifier di ko melale ay melokaan yu bëri war na mat juróom wala juróom benn yàlla léeg-léeg mun a xasaaban aliman alim lay wax léeg-léeg mun a xasaaban mu ne shadidan léeg-léeg mu ne xasaaban ne muhiinan comme ni ngeen ko gisee fii léeg-léeg mu ne xasaaban mu ne xaliisan xasaaban aliman xasaaban muhiinan xasaaban xaliisan xasaaban shadidan aywa des na beneen dem mais ay qualification lay jox baatu xasaab léeg-léeg mu ne mbugal mu metti léeg-léeg mu ne mbugal mu tar léeg-léeg mu ne mbugal muy doyadal léeg-léeg mu ne mbugal mu xiis waaw asim asaban aziman léeg-léeg mu ne azim mbugal mu màgg gis nga fii asaban muhinan la mbugal moo xam ne dalay doyadal wala si na ñi nga xam ne yusuuna dañuy lor al muminina jullit ñu góor ñi wal muminaate ak jullit yi jigéen ñi bi xayri maktasaboo ci loo xam ne fàgguwuñ ko faqad ihtamaloo yeenu nañ buhtaanan sos wa isman ak bakkaar mu biinan bay aji bér yàlla ne ñiy lor jullit ñu góor ñi wala jullit ñu jigéen ñi di leen waxal luñ defut mooy bi xayri maktasaboo di leen melal nuñ melu di leen dëkkal fuñ dëkkut waaw parce que lii nga leen di adressé bu dee ay wax waxuñu ko bu dee jëf defuñu ko kon yow yaa ngi koy sosal di ko waxal lu mu waxut wala di ne def na lu mu defut yàlla ni képp kuy def loolu faqad ihtamaloo buhtaanan wa isman buhtaan ak ismu yëpp bàkkaar la mais bokkuñu ismu mën na am bàkkaar boo xam ne yow ci yow rek la xem loroo keneen buhtaan nag bàkkaar la boo xam ne da nga loraale keneen yaa ngi dégg masalan bu fekkee da nga wax ne diw sàngam def na nangam wala wax na nangam te diw moom moo defut waxut li nga def buxtaan la xam nga bakkaar mais tooñ nga sa morom bakkaar boobu moo gën a yaatu bu fekkee nag da nga def loo xam ne yow rek la engagé ko masalan da ngaa jënd butéelu sàngara nga naan kan nga tooñ sa bopp boobu ismu la du buxtaan kon ñaar la yu bokk moo tax gis nga bakkaar dafay jël espace di jël temps bu la gën a yaatu espace gën la yaatu temps moo la gën a garaaw waaw xam nga li ma bëgg a xam de day jël espace yaatuwaay bi day jël temps masala wax joo xam ne ba nga koy wax amaana grand place ba nga toog ñeenti nit juróomi nit a fa nekk yaa ngi dégg wax jooja du bokk ak wax joo xam ne ba nga koy wax dangaa toog ci rajo bu yeboo nag na nekk même wax ci mais ba nga waxee ci rajo bi moo gën a garaaw ndax boobu réew mi yëpp mën nañ cee jot bi nga waxee ne ci grand place boo xam ne 3 personnes 4 personnes ñoo fa nekk mën naa bañ a daj réew mi kon ba lay gën a yaatu espace yaa ngi dégg bàkkaar boo xam ne ba nga koy def dangaa làqu def ko yow kenn képp yaa fa nekk du bokk ak bàkkaar boo xam ne ba nga koy def da nga ko defee ci biir mbooloo duñ bokk ba lay gën a yaatu ba tey espace muy benn bàkkaar boo xam ne da nga ko wax ak bàkkaar boo xam ne da nga ko bind ci journal wax joo xam ne ay wax kese la ak wax ju ñu bind ci journal du bokk di nga bind ci journal mooy gën a yaatu encore moo gën a diire bi nga wax naka noonu
bàkkaar bu ñu bind ci journal ak bàkkaar bu ñu bind ci téere. amaana journal bi bala ñoo dem une semaine 2 semaines 1 mois journal boobu jeexal nañ ca xotti nañ ko laxasa ji nañ ko caaf kenn dootu ko liiral mais bàkkaar bi nga bind ci téere mën na fi def 100 ans yi di ko liir parce que temps bi muy jël donc bàkkaar dafay jël temps di jël espace bu la gën a yaatu temps gën la yaatu espace gën la gën a kon ñi nga xam ne dañuy lor jullit ñu góor ñi ak jullit yu jigéen yi ci loo xam ne defuñ ko fàgguwuñ ko yàlla na ñooñu xeenu nañ buhtaanan wa isman mubiinan waaw gis nga ñaari baat yi mu jëfandikoo foofu muy iktasabu ak ihtamalu ñaari baat yi iftaxala la leen tëgg iftaxala baat bi ñu koy tëgg dafay nekk boo xam ne dafay ànd ak coono iktasabu moo gën a diis kasaba ihtamalu moo gën a diis xamala maanaam loo xam ne ba nga koy fàggu da nga ca sonn lool te muy jur bakkaar du bokk loo xam ne ba nga koy fàggu sonnoo ca te muy jur tiyaabu waaw aliha maktasabat su ko koy iktasabat laha ma kasabat wa alayha maktasabat su ko laha ñeexal na ko mooy am na ma kasabat doo sonn ba noppi am lu bari wa alayha maktasabat foofu da ngay sonn ba noppi xam tiyaab bàkkaar bu diis moo ko iktasaba la koy def bokkuñu lu ñuy wax na ko noonu ihtamala lii ngay cas jël mu xoyof lool du bokk loo xam ne ba nga ko xenuwaat da nga ca sonn lool dog di ko yenu suñ benn sëriñ dañoo nawet ba nawet bi wàcc mu def ngar la ci gannaaw kër ga benn waaye di ko sàcc rek bu ñëwee rek takk joxam rek yóbbu bu ñëwee rek fekk mu gis na ne wàññeeku na mais xamul waa ji ban heure lay takk dugub ci mais su ñëwee rek gis ne wàññeeku ne man daal suma dugub ci ki koy jël jaxal na ba benn bis mu julli fajar ca jàkka ja rek ne xaaral ma jaar ci ngar li ndeke waa ji heure boobu la ko day xaar ba paa bi dem jàkk julli ji bala moo ñëw rek mu ñëw profité takk dem mu ñëw fekk waa jaa ngi takk ponk lu jox boo xam ne di ko xenu mënut ko yenn bu tegee njukki rek affaire bi daanu moom rek mu dellu jógaat soppa ne ci sa daal toog di ko xolaan rek waa ji ne ci gisu ko di moom toog rek mu ne ko te ma laa yéen affaire bi dafa xaw a diis de xaaral ma ñëw yenn affaire bi dafa xaw a diis de da li ñoo jàppale ko ba noppi yeen ko waa ji dem keroog la fa gëcc mais gis nga ko yow li ngay def bàkkaar la mais xoolal ni mu ci sonnee iktasaba mooy loolu mooy ihtamal ay yaa ayyuhan nabiyyu aaya bii di ñëw mooy aaya bi santaane muuraay mooy aaya bi santaane muuraay yàlla bi mu koy santaane daf ko jaaree ci yonent bi ne ko nel nangam dépareel nag ci say soxna santaane bi yaa ayyuhan nabi yow yonent bi qul waxal li azwaajika ñeexal say soxna mooy benn boo ci paree wa banaatika ak say doom yu jigéen boo ci paree wa nisaa'il mu'miniina ak julliti jigéen ñi julliti maanaam jigéenu jullit ji aywa loo leen di sant kon gis nga ñetti catégorie la ko yàlla def mooy dépareel ci sa soxna boo ci paree sa doom ju jigéen ñi ci kër gi boo paree nag génnal ci mbedd mi na ko jullit ñëpp yëkk waaw li nga leen di sant lan la yuddu nii na nañ yoor alayhinna ci seen kaw min jalaabiibihinna seeni jàllaabe nañ jël seeni jàllaabe ñu muur ko ci seen kaw aywa saalika loolu àdduna moo gën a jege an yu'raf na ñu xàmmi leen te bu ñu leen xàmmee falaa yu'zayna deesu leen lor wakaana nekk na te mosul dañ di nekk allahu yàlla gafuurun di aji jéggale rahiiman aji yërëm li waroon aaya bi wàcc mooy xam nga dëkku àll yi bu yàggoon daanuñu xam
li ñu tuddee douche ci kër gi waaw daanañu am douche dañu am ca gannaaw kër ga li ñu tuddee mbolyaatu benn digg lay nekk boo xam ne day bëri gajji ku soxla sa bopp foofu ngay dem bu fekkee guddi la dañuy génn rek ci gannaaw kër yi foofu la ñu fajee seen soxla ku dëkk ci àll bi wala nga yàggoon fekk xam nga li may wax nii boobu ay douche nii ci kër gi nii amul léegi nag bu jigéen ji buñ xaaraan ba guddi ñu soxla seen bopp di génn dem ca gannaaw kër ga di faj seen soxla naa fekk yëg ñu saay si dañ leen di cokkas ci yoon wi waaye boobu saay soosu ñañ daan cokkaas ñañ ci daan jublu mooy ña nga xam ne ñoo doon jaam mais bu ñu xamee ne yow gor nga duñ la cokkaas waaye boobu amul lu ñuy xàmmee gor ak lu ñuy xàmmee kudul gor bu ko defee nag léeg-léeg ñu dem ba cokkaas koo xam ne ak gor la di ko wax waxu saay-saay jigéen ñi ñëw kalaame yonent bi ne ko na ñun bu ñuy dem ci àll bi rek guddi dafa am ñu ñuy cokkaas yàlla nag wàcc aaya bi ne ko waxal say jigéen say soxna say doom yu jigéen jigéen yi jullit yi ñëm nañuy muuru ndax loolu moo gën a tax ñu mën leen a xàmmee ak ñeneen ñu dul gor te buñ leen xàmmee dootuñ leen lor mooy salika àddina an yu'rafna fala yusayna bu ko defee alquran bi mu wax fi def ne min jalaabibihinna loolu tekki ne jàllaabi rek ngay sol waaw jàllaabe wasaa'il la maanaam moyen la bu muy utiliser pour muur xawraam kon objectif bi mooy fexe ba muur sa awra yaa ngi dégg bu ko defee wasaa'il tataxayyar maanaam moyen day changer te it encore moyen bidaa du dugg ci moyen loolu ngeen xam ko bu baax bidaa du dugg ci moyen te it moyen day changer lan la ñuy tenir compte toujours mooy objectif bi mooy muur sa awra kon boo amee beneen malaan boo xam ne mën nga muur sa awra te du jàllaabe baax na parce que day changer waaw duñ wax mukk ne alquran daf ne jàllaabe kon il faut nga sol jàllaabe waaw nga ne damay utiliser kii bi à la lettre déedéet kon déggu la alquran déggu la arab it nag kon liñ jublu mooy fexeel ba muur sa awra loolu lañ soxla ndax jàllaabe nga koy defee ndax musóor nga koy defee ndax muuraay nga koy defee yaa xam fexeel ba objectif yi moom na nga ko atteindre mooy sa awra na moom mu mel ni yàlla dafa wane raison bi tax mooy àddina an yu'rafna fala yuzayna dañ la xàmmi te buñ la xàmmee dootuñ la lor kon jigéenu jullit bi war na mel melokaan woo xam ne buñ ko séenee dañu xam ne kële moom jigéenu jullit la bu respecté boppam la war nañ ko xamee ci loolu li ñu dégg ci aaya bi mooy yàlla dafay leeral tedd nga wala dignité yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak war gu ñu war a julli ci moom war gu ñu war a sëlmal ci moom aywa ci taaya bu mujj ci julli ak feneen fu dul foofu boo jullee benn yoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla julli ci yow 10 boo jullee ci moom 10 yàlla julli ci yow 100 nga julli ci moom 100 yàlla julli ci yow 1000 nga julli ci yow 1000 yàlla julli ci yàlla nga julli ci moom 1000 yàlla julli ci yow 10 000 toujours da koy multiplier waaw kon julli gi ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lay jural yow te xam nga ne salaatu bi yàlla mooy lan wax naa sànq mooy yërmande waaw kon benn salaatu ala nabi lim lay jural mooy fukki salaatu yàlla moo tax julli bi war na koo bëri salaatu ala nabi aywa bokk na ci yi nga xam ne dana dimbale jullit bi jullit bi diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu créer benn relation bu naka lañ koy tuddee bu strict waaw relation directe diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bëri gi nga koy tudd bëri tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën na la jural
nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax dama bëgg a gis yonent bi soxlawul julil nangami ràkk jàng ca nangam, soxlawul bindal nangam ci kii def ko ci sonon ngegenaay. bëgg yonent bi ñaari yoon la maanaam gis yonent bi ñaari yoon la. appliquer sunnaam mooy bi ci jëkk. ñaareel ba mooy bëri loo koy tudd. ñetteel ba mooy bëgg dajeek moom. boo koy def yàlla mën na la wan nga gis boo defee nag gis bi it ay étape la. gis ko ci nelaw boo xam ne doo ko werante ñu la yonent baa ngi nii waaw xam ko yombut man ngaa gis nu lu nekk waaye gis yonent bi ci nelaw te moom moo ne man ra'aani fil manaami faqad ra'aani fa inna seytaane laa yatasawwaru bii ku ma gis ci nelaw rek mën nga gis seytaane mënul jël sama portale kon soo nelawee ñu walla ne yonent baa ngi nii rek nga gis yonent bi may benn loolu nag li ma la wax nii rek mooy yoon bi appliquer sunnaam dee ko tudd bëgg ko ci xol bi wa waajibun taatul haadi kasa mahabbatuhu ay wa waajibul taatul haadi mahabbatuhu kasa tibaaxu li si ja aminal umam waaw xam nañu dem ba xoote na gis nañ ko jëxratan waaw te mu ci téere yi am na benn téere wala ñaar gis naa ci yoo xam ne li mu jàngale mooy ñi nga xam ne gis nañ yonent bi jëxëran tan aje ne na saafatuhu fi musa marratin wa dammani dammatan saxat biha ilali nee na joxante naa yonent bi loxo ci ngonaar mooy saafa tuhu fi musa maratin wa damma ni damatan mu taf ma te taf googu mu taf ma ci la sama feebar ba tane ki ko wax fii la dëkk mu ngi ci téere donc boo liiree ci téere da nga gis ñu woote ne gis na yonent bi jëxaratan moo tax man la ay étape la bu fekkee gisuloo yonent bi nag yow ba ko weddi ne de man gis ma ko benn paar dafa ma wax mu ne ma boo moom daf ko joxe ci benn misaal mu ne dangaa denc muuraake ci sa gaal nga tibb ci muraaki bi lekk ba suur galax ndeku dal di génn mu des nga denc génn dem ca grand place boo toog di waxtaan benn waaye naan dëkk bi de muraaki amu fi man daal semaine bi yëpp maa ngi wër muraaki mais amuma muraaki amu fi loo koy wax ak la nga ciy déggee dangay xam ne moom xamul muraaki waaye muraaki moom am na ci dëkk parce que man muraaki laa lekk ba noppi génn damaa nga denc kon da ngay xam rek ne moom moo amul muraake waaye muraake moom am na fi waaw moo tax borom may du weddi may borom may du weddi may waaye kon nañ bari lu ñuy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi day leen julli ci moom waaw day leen julli ci moom julli yooyu bu ëllëg bu la ko yàlla wax ma gis yonente yooyu yëpp yooyu moom yeneen la waaye bu la ko yàlla fayee rek sëddu ko aljana moom taxaw te it ndigal la it nag bu jógee ca yàlla sallu alayhi wa sallimu taslima danañ déggee ci aaya bi yàlla ngi leeral li nga xam ne kuy lor jullit ñi moom lay supporté moo xam nag daf leen lor ci wax ba di leen askane lu ñu waxut wala daf leen lor ci jëf ak yu ni mel danañ déggee ci aaya bi war bu xam ne jigéenu jullit daf ko war a muuru bu fekkee mu ngay génn bu nekk ci biir këram nag moom njabootam waxuñ loolu buy génn moo tax ñuy wax
waaye bu fekkee moom njabootam képp la ko neex bañ a muur yàlla ne la in lam yantahi bu day taluhut bu yemut al munafiquuna naafiq yi wala si na ak ñi nga xam ne fi qulubihim nekk na ci seen xol ya maradun feebaru xol te mooy pas-pas bu doyadi wal murjifuuna ak way yam-yamle fil madinati ci dëkk bi mu tudd ñaar Medina dafa amoon ay naafiq yu ne ci biir Medina yoo xam ne jamono bu nekk ñu ngi indi ay fausse information yoo xam ne day tiital nit ñi te la ñuy wax dara ca amul yàlla na ne naafiq yi def loolu ak ñiy yëkkati rumeur yi bu fekkee day taluñ bàyyi loolu yàlla ne la nuxriyannaka danaa la xërtal yow yonent bi bihim ci ñoom pour que nga xeexee ñoom te bu ma la xërtalee ci seen kaw su ma topp laa yu jaawiroon naka dootuñ dëkk ak yow fiyaa ci Medina ilaa qalilan lu dul diir bu gàtt aywa dañ daan toog ba mu yàgg rek fekk yonent bi dafa xebal benn sëriya mooy guerre boo xam ne yonent ba demut dafa yónnee loolu la ñu tuddee sëriya ñu toog ba ci dëkk bi rek ba mu yàgg rek ñu ne sëriyatu nangam de gañe nañ na rey nañ ko ñoom nangam diw rey nañ ko tudd ay nit ci jullit ñi ne rey nañ leen bu ko defee loolu dafay tiital ñi ne ci dëkk bi to kas dañ naan suñ xare ba suñ armée ba demoon guerre yi gañe nañ leen fekk la ñuy wax xamut toujours dañuy yëkkati xibaar boo xam ne du dëgg te nu nekk xibaar boo xam ne la mu ëmb jàmm la mu ngi mel ni fi toog ba mu yàgg rek ñu ne hôtel sàngam dañ fa fekk ay bomb dañ fa teg ay bomb touriste amaa naka lañ ko tuddee déedéet terroriste yi nangam fekk zéro yaa ngi tiital nit ñi fekk li ngay wax ne dara ci amul façon xibaar yu mel noonu kenn waru ko yëkkati ci ab dëkk boo xam ne ci jàmm lañ nekk waaw ndax yaa ngi tiital nit ñi te li ngay wax amul même bu amoon sax information bi buñ koy jàllale nañ ko jàllale neneen wala boog nañ ko waccee ña nga xam ne ñoo saytoo loolu ñu bañ a jàll am na xibaar yoo xam ne kenn du ko jàllale problème mu état du noonu façon yu mel noonu nag la yonent bi moom la alquran di tere ña koy def nag mooy ay naafiq yàlla ne mal'uniina ñooñu ñu ñuy rëbb lañu ay namaa suqifoo fu ñu leen fekk uqisoo nañ leen jàpp wa qutiloo ñu rey leen taqtiilan ak rey waaw fu ñu leen fekk nañ leen jàpp rey leen parce que dañuy tiital jullit ñi te jullit ñi dañ leen ba war a wàcc ñu nekk ci jàmm sunnatallaahi yàlla doxal na ko ak doxal fi la si na ci nga xam ne xala weesu nañ min qablu ci njëkk yàlla ne noonu lay doxalee ci ñi weesoon wala tëjërate doo fekk li sunnatillaahi doxale ni yàlla tabdilan ak wat te yàlla na muy doxalee kenn du ko changé yàlla ay loi am surtout les lois naturelles kenn du ko changé aywa toujours na mu mel rek lay mel aywa dinañ déggee ci aaya bi yàlla ngi dénoncé naafiq yi di leen menacé aywa bu fekkee tuubuñu dinañ déggee ci aaya bi yàlla di leeral yoonal bu ñu yoonal soril képp koo xam ne dafay yàq ñu soril la ci dëkk yi nga xam ne dëkku jullit la di tiital nit ñi nañ fexe ba génnee la foofu wala boog ñu tuub bàyyi yàq ga bàyyi tiital nit ñi rawatina bu fekkee da nga koy defee nag Medinatul Munawwar dana dégg ci aaya bi ne lépp loo xam ne dafa nekk luwaahu yàlla kenn mënu ko changer mooy les lois naturelles kenn mënu ko changer ak situation bi lu mu soppeeku mbir yi lu mu soppeeku loolu moom na mooy doxee rek lay doxee waaw waaye daf ma ne ñett a ngi nii nit ñi lu ñuy mën a soppi na ko mag ñi daan defee rek lañ koy defee ba léegi soppiwuñ ci dara ma ne ko ban ak ban mu ne ma rey jaan moom dóor arrière rek rey jaan dóor arrière waaw noonu la ko mag ñi daan rey noonu lañ ko rey ba léegi waaye dóor songaat déedéet dóor arrière rek waaw ma ne ko ak ban mu ne ma yundu teen nii rek taxaw fa leen yundu nii mu ne noonu la ko mag ñi daan defee noonu lañ koy defee ba léegi aywa dagg samp ko xam ngeen
samp mooy léeg-léeg da ngay gis sa pegg wey nii mu def ay xus-xus kenn du ko dagg ñoo di jëmale nii rek waaw ñoo di jëmale nii moo tax comme sëlmu rek xam nga doo gis mu ko kuy sëlmu ne nii rek noonu la ko mag ñi daan def ba teggi nii rek kenn changé wu changement bi moom loolu bokk ci. inna hadha al-qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran